يقيني إلى الجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين تنازل الحمد لله الذي جازي من أحسن بالخير والمفازي الحمد لله الذي جازي من أحسن بالخير والمفازي الحمد لله الذي asalaamaaleykum wa rahmatullah nun waa kër sëñ Touba Emilia Romagna Marche maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq di baal ñëpp àq di sant yàlla bu baax a baax nag di sant bu baax a baax a baax di nekk fii ci station bi di séentu sëñ bi di ko teertu mu war a agsi ñoo ngi sant yàlla bu baax sun gan gu tedd gi sëñ Mamor Mbacke Mourtala ñoo ngi nii góor yàlla yi ñëpp ñëw na ñu taxaw fii ci yoon wi di ko xaar pour feek fukki minute mu agsi incha allahu rabbi ñu yóbbu ko fi ñu koy dalal incha allahu rabbi sëñ Mot Seck ngi nii sëñ Aliou Tandine al imam sëñ Cheikhouna ak góor yàlla yi yëpp ak sëñ Cheikh Dieng mi nga xam ne mooy suñ journaliste Serigne Touba mbokki jullit mbokki taaliba yi ñoo ngi soññi suñ bopp tey soññi ñëpp ci suba ak gannaaw suba muy samedi ak dimanche 11 ak 12 fépp fu ab jullit doon nekk ku wax asadu an laa ilaha illallah muhammadu rasulullah na xam ne suñ gan ku tedd gi Cheikh Mamor Mbacke Mourtada agsi na ci jàmm kon na ñëpp waaj bu subaa ngeen xëy si ci kër gi ñu teeru ko teral ko bu samedi ñun ñëpp ñu àndandoo dem ca feera ba defar ko yendu fa def suñ jàng suñ alxuraan jàng suñu xasida nekk fa ba julli timis su ko defee dellu siwaat ci biir kër sëñ Touba gi kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen doon laase ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm sëñ Cheikh Mbacke Dieng yaakaar naa ne tey xol seddati na bu baax a baax a baax ndax lii dafa am solo di seenu gan di ko teertu ci diir bu yàgg ay weer dem ba ne tey jii la gan gi ñëw nga dem ba ay minute mu agsi ci yow nga taxaw di xaar pour mu agsi ci yow lu neex a neex la ci xol waaye lu sedd la kon nun ñëpp nañ bokk xam ne daal Serigne Touba moo ñuy ganasi te agsi na kon yàlla def ñu di ko teeru fii na gën a déwén bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke Seexuna Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul te kenn bañ a manqué suñ xol sedd na bu baax a baax sëñ Cheikh Mbacke Dieng jërëjëfati. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk ñi bàyyi seetaan xel seen Taif Channel muy canal bi nga xam ne moo nekk fii ci kër sëñ Touba mu mel ne ñu ngi toog ak jëwriñ ji nga xam ne mooy def lépp luy mën moo nooree fii ci Emilia Romagna muy sëñ Cheikhouna Mbacke sëñ bi mu mel ne ñu ngi toll ci teertu sëñ Mamor tey jii la 10 ajjuma ñu taxaw fii ci station bi di teertu sëñ Mamor lan mooy yëg-yëg bi ak nag ginnaaw bi nga xam ne am na ñetti at wala ñeenti at yoo xam ne sëñ bi ñëw fi lan mooy seen yëg-yëg ci bis bu tey bi. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yi di ñaanal nag Serigne Mountakha Mbacke sunu borom yàggal ko ci wéral ko waaye ñu ñaanal Serigne Mamor Mbacke mi nga xam ni moom la ñuy séentu fii tey ci kër sëñ Touba gi nga xam ne moo nekk ci Rimini yëg-yëg bi ñu am nag mooy Serigne bi daal namoon nañ ko taalibe yi namoon nañ ko waaye mi ngi jóg jëm si ci ñun ñu ñaan yàlla rek mu agsi ci jàmm ñu ganale ko ci jàmm teral ko ci jàmm ci li ko tax a jóg daal sunu borom antu lépp ci barke Serigne Touba. romboon nañu de romboon nañu
Alaaji Jeng Cheikh Mbacke Jeng Modou Ba Khadim Faye bismillah nangu leen ñaan bismillah sëñ bi nag xaw noo koy jëlee nag waaw waxal Modou fees na fees na ah ñëwoon dem Hello!